bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli almatin wa ala man iqtafa athari ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ay jaajëfal Cheikh Xadim leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd ñu nekk Sha'ban al-Mukarram di ñaan sunu borom bi ñaari lamb ci gënne lekk yi ci barakaat yëpp yàlla sa bëtal ci waaye sax foofu lañ koy jëmalee muy Sha'ban lenn ci li mu lamb moo ci ay jagle yooyu gëneel borom bi subhanahu wa taala dafa xéewalale ay jaamam ay jamono ay bis ay waxtu yu ràññiku yu mënees a dolli ay jëf yu baax mën caa dolli ay topp yàlla ak ay ibaadaat sàkko caa jege bi yàlla subhanahu wa taala ci jëf yooyee mën caa amee barke ngir barkeelu yooyee jamono bokk ci jamono yooyee nag nga xam ne yonent bi saa su da ca daa gën a yokk ca baril ay jaamu yàllaam ay urbaatam yu weer yi ñu weeru Sha'ban warax ndax Buxaari moo ko solo ci saxiixam jële ci ummul muminin soxna Aïcha radiyallahu anha lam yakun an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shahran akthara min Sha'ban lakinnahu kaana yasuumu Sha'ban kullahu soxna Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sawar lu ëpp lim daa sawar ci wenn weer lu ëpp daa war ci Sha'ban ba léeg-léeg sax daana war Sha'ban lépp ba mu jeex kon fonk boobu yi mu ko fonk dafay tegtale gëneel lu lamboo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nekkoon ku xir lool ci topp yàlla ak jaamu ko ngir mën a am jéggalu yàlla ca la jiitu ak la mujj ci ay bakkaar ci ni ko mën a waxe noonu la asxaabatu kiram itam yàlla gërëm daan njëkkante ak ëppalante ci topp yàlla ak jaamu kon dafay jaaru ci jullit bi mu xir lool ci farlu ca jamonoy jaamu yàlla yooyu donte jamono yëpp jamono jaamu yàlla da cee rawati nag yenn jamono yi jago ci loola farlu ci weeru yi ci weeru Sha'ban rawatina ndax Sha'ban dafay dimbale mën a farlu ci Sha'ban dafay dimbale ci mën a farlu ci weeru koor alxaafis ibnu Rajab doon wax ne inna siyaama Sha'bana kat-tamriini ala siyaami Ramadan li allaa yadxula fi sawmi Ramadan ala mashaqqatin wa kulfa bal qad tamarrana ala siyaami wa'taadahu wa wajada bi siyaami Sha'bana qaddahu halaawata siyaam wa laddatahu fa yadxulu fi siyaami Ramadan bi quwwatin wa nashaat ila aaxiri qawl. nee na woor Sha'ban mel ne ak tàggatu la ci mën a woor Ramadan ngir bi tàbbi ci Ramadan woor Ramadan nga caam coono ak jafe-jafe métit ndax tàggatoon na ci koor googu ca Sha'ban ba xas ko tàmm muy dugg ci koor de yomb ci moom tàmm gi ko tàmm nag ci Sha'ban ci lay mën a amee yëg ci xolam neexiitu koor ak bànneexam ba muy tàbbi ci koor ak ñàkk cawarte ak
kattan ngir tàmbali nga xam ne Sha'ban nag kon dafa nekk lu ñu jiital ci Ramadan man dese yoonal la yoonale ci Ramadan ci woor jàng Alquran du yàlla xeeti jàmm yëpp ngir mën a am waajtaay ma sëkk mën a daje ak Ramadan bakkanam man caa tàggatoo ca loola ñu topp yàlla subhanahu weer wi nag làmb ay ngeeneel yu bari borom subhanahu wa taala leeral ngeeneeli weeru Sha'ban ak wàccuwaayam ci biir yeneen weer yi ñu gisee ne al jaahiliya muy caddo ya dañoo fonkoon lool weeru rajab di ko màggal julit ñi fonk lool weeru ramadan di ko màggal Musaa mu Seydi gis yoon saa sa moom fonk koor lool ci Sha'ban Musaa ma nag laaj ko yàlla gërëm laaj ko bari ni mu bari la ay koor ci Sha'ban lu ko waral kon sallallahu alayhi wa sallam ko daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan wa huwa shahrun yurfa'u fihi al-a'maalu ila rabbil alamin fa ahabbu an yurfa'a amali wa ana saa'im ne ko weer la woo kat nit ñi dañ koo sàggane am ñe nekk ci diggante ñaari weer yu màgg muy rajab ak ramadan waaye mooy weer wi nga xam ne ci lañu yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci borom bi def yéegal jëf jàmm yi jëm li borom subhanahu wa taala ma bëgg nag suy yëkkati sama jëf fekk moom kon jagleel jëm jagleel moom yéen saas la weeru Sha'ban koor lu ñu lëkkaleel ak yëkkati jëf yi jëm ci yàlla subhanahu wa taala kon jëf yi def na ko yëkkati jëm ci yàlla ci weeru Sha'ban gannaaw boo xam ne nag def na ko gaaral suñu moom def na ko gaaral jëfi jaam yi ci altine ju ne ak alxamis ju ne ñaari bis bu ci nekk def na ko gaaral jëfi jaam yi ba may saa wax ne kon yëkkati ko jëf yi jëm ci yàlla na nekk ñetti anam def na yëkkati jëfi bëccëg bi yéegal laata jëfi guddi gi def na yëkkati it jëfi guddi gi mu dem laata bëccëg bi ñu yëkkati ko yëkkati ñaari bis yi di altine ak alxamis di ko yëkkati it ci weeru Sha'ban ci jagle donc li takkale loolu di Abu Hurayrata solo yàlla gërëm di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yataaqabuuna fiikum malaa'ikatun bil layli wa malaa'ikatun bin nahaar wa yajtami'uuna fi salaati al-asri wa salaati al-fajr ñaan ay malaaka dañuy awante di rombante malaaka yi jël si jëfi guddi gi ak malaaka yi jël si jëf bëccëg dañuy fekkante fii ci takkusaan ak fajar takkusaan malaaka yi jël si jëfi guddi gi ci la ñuy ñëw fekk fi malaaka bi jël si jëfi bëccëg ñu tàgg ko dem su fajaree malaaka bi jël si jëfi bëccëg bi ñëw fekk fi malaaka bi jël si jëfi guddi gi kon ñaari waxtu yooyu la ñu daje ngir nag yëkkati ko jëf yi jëm ci Yàlla subhanahu wa taala ci weeru Sha'ban sala sama ne kon bëgg kon yi jëf jee dem fekk loolu di wane kon ngëneelam ndax gàggale ci nangu jëf di borom subhanahu wa taala ni mu nekk itam lu ñu sopp Yàlla subhanahu wa taala xikma bari gi bari nag ay kooram ci Sha'ban dafay wane di màndargaal dellu waxtu yu ñu sàggane nag jaamu yàlla ndax li xay suñu xaafis dafa wax ne ci diggante ñaari weer yu màgg yi ash-shahrul haraamu di rajab wa shahru siyaami di koor
nit ñi na soxla woo ñaari weer yooyu ba ko moom mu di doon lu ñu sàggane mu bari ci nit ñi jort ne woor rajab moo gën woor Shaaban ngir lim nekk chehrun haram lim nekk bokk ci al ashhurul hurum te mbir mi demewul noonu mu am ci Shaaban nag guddi goo xam ne gu màgg la gu tedd gu am solo lool wax ne féete na kaw yeneen guddi yi ci biir weer yi ci yëpp ba soloom sax dañ koy limaale ci ne bokk na ci guddi yi gën ci yeneen guddi yi ci biir at mi ba leen ci borom xam-xam yi sax dañ ko tolloo leeg laylatul xadr mu li ñu tuddee nisfu Shaaban mooy xaaju weer wi mooy buñ amee fukki fan ak ñeent ba ca ngoon xam ne ba dee seet di fukki fan ak juróom guddi googu la ñu tuddee laylatu nisfu Shaaban ay ahadis yu bari rot ci ngëneelam ak solom bari yoo xam dafay junj sopp guñ sopp taxaw guddi googu mooy di ci def ay nawafilul xayr waaye di woor bëccëg ba fanaane màggal ba set di woor bëccëg boobu yi bëccëg fukk ak juróom saxal ci itam ay awraat ak i tudd yàlla jàng alquran taxaw tem mu ci jëf yu rafet dem ni saraxe digle lu baax ak tere lu bon ak yu dul yooyu ci xeeti yu baax yëpp lenn ci ahadis yi rot ci ngëneelil guddi googu day saxal ngëneel lu mu am ngëni ko yeneen guddi yi ci biir weer wi yëpp ba lenn ci waroom xam-xam yi def guddi googu guddi nisfu Shaaban ngëneel lu mag loo xam ne féeti na ko kaw yeneen guddi yi lenn ñoom sax dañuy wax ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraxu kullu amrin hakim wax nañ ne lañ ci jublu mooy guddi nisfu Shaaban wante na wóote am na ci ñu bari nee nañu guddi laylatul xadr la waaye mbooloo ci borom xam-xam yi te wax nañ ne guddi gii la ci jublu mooy guddi nisfu Shaaban xam ne day mel ne guddi nisfu Shaaban kon ci la yàlla dogal li naara am ci jaam ji ci at bi ci topp ci ku cee am wërsëg ak koo cee ñàkk musiba muy am ak ña muy am ak ña cee mucc di jiital la ko soob te yeexe la ko soob ci mbiram ak ci ndigalam yëpp ci kàttan Yàlla subhanahu wa taala li ci guddi googu lay am ci lay sumba dogal li xew ci at mi bokk na ci ahadis yi nga xam ne tudd na ngëneel laylatul nisfu Shaaban ci sant bu wér nga xam ne Muaaz ibn Jabal moo ko solo wax ne yàlla dafay xool mboolem bindeef ci guddi nisfu Shaaban bu leen xoolee yërëm ñëpp jéggal ñëpp ba mu des ñaar rek muy mushrik ak mushahid muy kii bokkal yàlla ak ki tongoo ak mbokk jullit te maa ñaar ñi tongoo te jubóoguñu ñooñu duñ ca bokk waaye yàlla dana jéggal ñëpp ba mu des ñooñu ki bokkale ak ki tongoo soo leen jël ci soxna Aïsa yal na ko yàlla gërëm mul muminin ne Rasulullah dafa taxaw genn guddi nisfu Shaaban man naafila ba sujjoot yàgg ci sujjoot ba lool ba mujj ma jort ne kat mbaaru daa wàccu liggéey ci biir sujjoot bi ndax yàgg ga ne ba yaakaar loolu ma daal di jóg daal di yëngal baaramu dee mu yëngatu ma xam ne kon loolu teen ba delluwaat bi mu yëkkatee boppam ba ci sujjoot bi ba àggal ci julli gi ne ma Aïsa wala yaa Aïsa wala yaa Humayra daana ko noonu yow daw su xees si ndax da nga jot ne yent bi dala sàggane doo ko dee wallaay ya Rasulullah waaye dama jortoon ne que da ngaa wàcc liggéey ndax yàggaayu sujjoot bi ko ndax xam nga guddi gi gumu ne ko Allah wa rasuluhu alam yàlla ak yent bi rek ñoo ko xam ne ko lii mooy guddi nisfu Shaaban yàlla da ci xool ay jaamam ci guddi gi ci Shaaban jéggal ñi ciy jéggalu yàlla
yërëm ñi ci sàkku yërmande seetaan nag ña nga xam ne dañoo xuloo mbaa ñu dàgg sante mbaa ñu jubbadi ko mu baleen ñoom ca nam leen fekk boo ko ci ahadis yi itam bi nga xamee ne Ali ibn Abi Talib moo ko solo ne saa bu di soo Shaaban dikkee na ngeen taxaw guddee te waru bëccëg ba ndax yàlla da ciy wàcc ba ci asamaan su mujj si féeteeg àdduna ba jant bi so maanaam li tàmbale jant bu so lay tàmbal di wax naan ala mustaghfirun lii fa aghfira lah ala mustarziqun fa arzaqa ala mubtaliun fa aafiya ala kada hatta yatlu al fajr day wax ne moo ndax amul kuy jéggalu ma jéggal ko moo ndax amul kuy sàkku wërsëg ma wërsëgal ko moo ndax amul ku ne ci nattu ma jàmmal ko moo ndax nangam ba keroog fajar di fenk bokk na ci it xadis bi Abi Umaamata al-Baahiliya solo wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi guddi yi am na juróomi guddi yoo xam ne yàlla du ca delloo ak ñaan juróomi guddi yi yàlla du ca delloo ak ñaan ba ci njëkk mooy guddi gi njëkk ci weeru rajab su weeru rajab teroo guddi ga ci njëkk yàlla du ca delloo ak ñaan ba ko ñaari mooy guddi gi nisfu Sha'ban suñu boom du ca delloo ak ñaan ba ci topp mooy guddi gi ajjuma yàlla du ca delloo ak ñaan ba ci topp mooy laylatul fitr mooy guddi kori bu nees wala kori guddi googu ba ko juróomi mooy guddi tabaski bu nees wala tabaski guddi googu juróomi guddi yi yàlla du ca delloo ak ñaan sopp nañ ne julli ñaari rakka ci nisfu Sha'ban ci guddi gi ñaari rakka ci guddi googu moo gën jaamu yàlla ñeenti téeméeri at moo kon mat naa fonk lool ci ay nawafil sopp nañ nekku ca julli fukki rakka ak ñaar jàng ca rakka bu nekk fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon bu ko def deex na ko faral ay ñaar téefam barkeelal ko ceg dundam sopp nañ ca it ku ci jàng ñetti yaasin am na njariñ lool ñetti yaasin ci yéene yu wuute yaasin bu njëkk bi da ci yéene gudd fan boobu ñaareel bi bu yéene ci mucc ci balaa yi ak musiba yi bu ñetteel bi mu yéene ci yàlla defal ko xéwlu bu bari ba du soxlaal nit ñi dara su noppee na am na ñaan gu mu koy tëjee maa ngi leen tegtal Burdatul Ayni Sëriñ Suhaybu da ko ca fekk am na ca wala Majmahun Nurayni ba Seexul Xadim yëpp julli ga ak ñaan ga dañu ca kon ñi koy fàttali ñëpp ñu fonk ko nga waaju ko tax màggam yàlla suñu bopp boole dimbale ñu defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci def nu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa nag nu suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu سلام تكن لي من
منك يا الله